malick li man ko tobel ci kaw mo ni ma bayil ma tok ci su ni ko upp nan sang nganda mo ni ma dede bayil ma tok ci su rek fele ci keur ga koy tobel ci kaw da nga sañ ci tobel ci kaw bok ni bayil ma tok ci su rek mu fatel li ma bes señ babakar di dem juma ñepp ang koy xaar ci buntu keur gi sollu na ba nopi neké dafa am benn gunoor bu ñuy tak buum diko def ne muy naaw neké pape daf ci am benn mu dugg ci suufu lal bi mu wax ko goor gi sekk ci ko ko sétal ñu ne ko waxtu wa ngé passé di mu ne gunoor bi la gisul xawma naka lañ ko tuddeeti gunóor yu rafet yooyu ah ngalle waaw kay waaw ngalle waaw mo ana mu man gisatuma ko fen wallahi ndeysan tabarkala daire bi serigne babakar ko mom waye serigne moustapha la len bolel serigne moustapha ben patron la fi am moy pape malick waaw malick itam tabarkalla benn talibé la fi am moy man pexe amul